What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Jadi ko may Pape J, Ibrahim Mondao, Mustafa Mane, Baba Jam, Dagul from Belgium, you know what I'm saying? Di ko may Abu Bakar Diallo from Russia, you know what I'm saying? Aiden Dao, sama gars. Di ko may gars. Bon, sama gars tey li may wax mooy je vais parler du soi-disant vaccin biñ ci bëgg a ñëw tey ji tester ko ci African population bi, tu vois ñu nekk seen cobaye Saint-Fil nekk seen rat de laboratoire affaire yooyu noonu quoi. Balaa ñuy sori nañ xool vidéo bi te Des ñëwaat. valeurs statistiques convenables, vous avez parfaitement raison. Actuellement, il y a d'autres mesures de prévention qui sont mises en place, ne fût-ce que les masques déjà. Et donc, peut-être la fréquence d'infection qu'on a actuellement, et je l'espère d'ailleurs, va diminuer dans les semaines qui viennent. C'est pour ça que cette étude est une étude à grande échelle dans plusieurs pays étrangers. Et on essaie tous se coordonner avec le même type de protocole, avec le même type de vaccin, parce qu'il y a plusieurs BCG différents, et aussi avec le même type de placebo. Et donc, on espère quand même d'avoir des chiffres suffisamment importants pour avoir une valeur statistique. Si je peux être provocateur, est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique, où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études dans le sida, où chez les prostituées, on essaye des choses parce qu'on sait elles sont hautement exposées et elles ne se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez ? Alors, vous avez raison. Et d'ailleurs, on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique, justement, pour faire ce même type d'approche avec le BCG, un placebo. Je pense qu'il y a un appel d'offres qui est sorti, va sortir, et je pense qu'on va en effet sérieusement réfléchir à ça aussi. Ça n'empêche pas qu'en parallèle, on puisse réfléchir à une étude aussi en Europe et en Australie. Bien sûr. Merci en tout cas, professeur Loche. Résultat quand? Parce qu'on est tous très impatients de connaître tous les résultats de tous les tests et toutes les expérimentations. Alors ça, évidemment, c'est une bonne question. Ça dépend d'un certain nombre de choses. D'abord, la vitesse avec laquelle on peut mettre en place l'étude, la vitesse avec laquelle on peut avoir suffisamment de personnes à inclure dans l'étude et aussi la vitesse avec laquelle on peut avoir le financement pour le faire. Une fois qu'on a ça, je pense que une fois qu'on a démarré l'étude, je pense qu'il faut attendre à peu près 2 ou 3 mois. Pourquoi vous voulez tester sur l'Afrique? Bah oui. Je suis d'accord. Je viens le tester moi-même. Mais bien sûr, je suis d'accord pour le test chez nous. Moi, je trouve que c'est très très long la recherche. On prend des tests interminables. Il y a une urgence. Testons les tests. Mais pourquoi ils vont le tester en Afrique? Non, ça donne vraiment l'impression qu'il y aurait des peuples qui méritent moins de protection que d'autres. Qui dit test dit risque. Il y a toujours des risques dans un test, notamment des vaccins. C'est pas anodin. Et ça veut dire qu'on soumet à des risques une population parce que, soi-disant, elle a moins de moyens pour se protéger. Moi, je trouve ça totalement immonde qu'on teste les choses, oui, mais pas parce qu'on estime éventuellement qu'une population mérite moins d'attention qu'une autre. Il n'y a pas de risque, il n'y a pas de risque, c'est juste le risque d'être... Va te faire foutre, toi. Qu'est-ce que t'en sais, toi? Jérôme Martic, il y a des risques. Et oui, il y a toujours des risques, bien évidemment. Bien sûr. Mais là, dans le raisonnement, c'est quand même testons chez eux, et si les résultats sont positifs, on les prendra chez nous. C'est ça. Donc si on teste à l'extérieur, on teste les risques à l'extérieur, et puis on prend le bénéfice chez nous. Donc ne faisons rien. Toi, tu la fermes. Raciste, va. On va faire avec l'autorisation, on ne peut pas prendre des gens pour des cobayes, je suis désolé. Bah oui. Leur avis déjà. Bah oui, c'est ça. Franchement, c'est pas. Non mais je suis désolé les gars, non mais arrêtez, on peut pas dire ça. Regardez sur Twitter, je vous dis, il y a plein de gens qui disent je comprends bien l'Afrique, c'est continent cobaye, vous êtes des gros bouffons LCI, ce qui m'énerve plus que tout, c'est son sourire narquois, nanana. Bon voilà, c'est tenir ce genre de propos. Et monstrueux, oui. Oui, c'est très monstrueux, mais moi je me suis un tout petit peu documenté aujourd'hui, j'ai été regardé sur un site qui s'appelle les Chats d'Afrique. C'est un site africain. Et il y a 24 pays africains qui sont déjà déclarés volontaires pour faire des tests. 24 pays en Afrique. Ils sont volontaires. C'est pas nous qui avons choisi, c'est nos dirigeants qui ont choisi pour nous. Non, mais ils acceptent pourquoi? Parce qu'ils sont au pied du mur, on n'a pas d'aide à proposer. Si on leur proposait une aide financière, un soutien, à ce moment-là, ils refuseraient. L'épicentre de, désormais, l'épidémie, elle est européenne. Nous sommes le vecteur de la maladie. Au lieu de tester chez nous, on va se dire, bah tiens, on va tester chez les Africains, puisque demain, vous savez comment ça va se passer en Afrique.
vous pensez que vous allez avoir les mêmes protocoles ici? Vous pensez qu'on va expliquer aux gens les tenants, les aboutissants de toutes ces études? On va leur dire, Franchement. il y a un vaccin miracle, très certainement que ça va te sauver. Les gens vont dire, oui, très bien, j'ai peur, le coronavirus va te tuer, peut-être qu'ils seront même pas malades, qu'on va leur mettre le BCG, si ça va les aider, tant mieux, mais on n'en sait strictement rien. Donc c'est vraiment dégueulasse de tester ça en Afrique alors que nous sommes le vecteur de la maladie. Et ce qu'il oublie de dire, c'est que ce test sur le BCG, il va être aussi réalisé en Europe. En Europe, il y a des soignants qu'on va tester avec le BCG pour voir si ils font des formes moins sévères de coronavirus. Mais là, ça fait vraiment cobaye, les Africains au pied du mur. Ces mucuriens, on leur donne une petite pièce. On parle d'appel d'offres. On a l'impression qu'on parle de la marchandise. Je te jure. Mais ça m'énerve ces trucs. Bon sama gars yéen a ko gisandoo quoi tu vois yéen a ko gisandoo tu vois ñoom teguñu ay nit quoi ñoom teguñu ay nit tu vois ñoom jàpp nañ ne ba léegi Afrique c'est un continent habité par des sauvages quoi tu vois par des sauvages. C'est un continent barbare ay nit ñoo xam ne tey jii ñoom teguñu nit quoi ay golo la ñu teg quoi parce que image boobu la blanc am si nit ku ñuul quoi ñun moom ñooy ngeen baal ma si entre guillemets la merde quoi tu vois léegi ñoom vaccin bi fi lañ koy testé tu vois fii lañ koy testé et lu ñu testé ko seen dëkk te man li ma gën a garaaw kay mooy maanaam tey jii kay bu amoon lu ñuy jéem a testé ko ba koy testé kay da nga koy testé kay ci population boo xamante ne tey jii ñoom feebar bi jot na leen dal ñu xool ndax léegi bu ñu ko testé si ñoom dañu am immunité tey jii kay lii buñ ko testé mënu gën a baax kay Italie ba nga xam ne tey jii ña ngay deeni wañ lii bu mënul gën a baax kay Espagne ñoo xam ne ña ngay deeni wañ lii bu mënul gën a baax États-Unis ba nga xam ne tey jii ñoom ña ngay deeni wañ kon kay ni ñu testé vaccin bi foofu noonu parce que ñooñu ils meurent comme des mouches tu vois ñun suñu 100 cas yi xam nga 193 cas yi benn cas de décès lañ ci am tu vois muy Pape Diouf en rapide tu vois donc yooyu dañu ko bàyyi quoi tu vois tubaab bi teguñu nit tubaab bi teguñu benn nit te fii nag la ñuy xamee ndax suñu dirigeants yi ngeen baal ma parce que mooy li may wax toujours quoi tu vois suñu gouvernement yi vraiment non man daal vraiment j'ai le cœur meurtri quoi parce que man xaw ma nit nu mu mën a amee bii ñàkk fayda bay tayle sa askan quoi sa askan nga koy tayle à cause des miettes wala à cause de tey ji ñoom ñoo la fal quoi tu vois nu mu concevoir loolu quoi tu vois xam nañ suñu président yi tubaab bi ñoo leen fal li ñuy bëgg la ñuy def tu vois te lii mooy lii kon ne mooy depuis jamonoy colon yi jamonoy kii njaayum jaam yi tubaab bi mosuñoo ñëw jël kenn de force yóbbu la ne la kaay dem jaam non dañuy fekk benn nègre ñu jox ko assez d'argent wala assez de cadeau mu jaay askanam tayle leen tu vois sans état d'âme mais tubaab bi mosu jël kenn dugal ci bato ne la kaay dem par force noir yi ñoo doon jàpp noir te bëgg léegi cas boobu moo am ni vaccin bi gars yi ngi naan du am ndax vaccin bi lii wala affaire yi lii tu vois vaccin bi faites très attention vaccin bi bu population bi amul fulla population bu ñu amul fulla révolté wu keneen ñëw ñu vaccin ñu dóor ko ba yu bëgg a dee Saint-Fil wala ñu crier haut et fort neen seen vaccin bi yéen a xam foo leen koy jëmee mais bu mu wàcc fii nii billaay vaccin bi day am je te jure vaccin bi day am te ñoom xam nañ ñoom ils connaissent le système dañuy ñëw commencer par campagne de sensibilisation xam nañ ne dëkk bi amul liggéey tu vois y a pas de boulot Saint-Fil y a pas de boulot ñu ñëw na leen jël ay copte ay quelques femmes bàjjanu gox ñoo xam ne tey jii ils ont peine à joindre les deux bouts ne leen journée 5000 wala leen ngeen sensibiliser jël ay genre goutte lay doon rek comme ni ñu defee seen campagne de vaccination yi da nga koy gis chaque jour am ñetti maire yu dugg si kër sol seen i t-shirt journée 2000 wala journée 5000 ñu ñëw fekk sa doom toog ñu ŋaayi ko dóor ko ñaari comment dirais-je ñaari goutte tu vois noonu la ñuy sensibiliser donc tubaab bi du mooy ñëw tey jii une fois de plus ñëw di bumax gars yi naan da ngeen di kii par force da ngeen di vacciné wu par force déedéet c'est à travers nos dirigeants lay jàlle ñoom ñooy def campagne de sensibilisation bi ministère de la santé débloqué xaalis defar ay t-shirt jox gars yi ne sensibilisation lii pour ak lii nii fay ñooñu ay journée di Saint-Fil ñu naan moom am na ñu si daan seen doole garaawul yàlla ñuy sàmm affaire yi noonu ñoom seen biir xam nga la mooy li ñu joxoon depuis le début tu vois éradiquer maanaam limiter maanaam diminuer lu mu gën a ndaw population mondiale bi rawatina nag bu africain parce que ñun ñooy déranger quoi ñun moom on dérange les blancs quoi tu vois bien vrai que seen vaccin yooyu noonu bu ñëwee sax yàlla mën nañu sàmm parce que ñun yàgg nañoo vacciné wu yàgg nañu ñoo jox bii dafa feeñ ñoom bii dañu dafa feeñ ñu koy wax di ko wax nii mais yàgg nañu jël seen i vaccin yi mbaamu xoox di ñu ko jox c'est parce que ñun mënuñoo ñàkk xaalis ba pare ñàkk dëgër yàlla moo ñuy aan ak quelque part mais nag dafa am ay limite tu vois mbajum kanam bon borom moo koy fajal boppam quoi tu vois seen coup yëpp mooy jëm ñoo éradiquer Saint-Fil bu ñu mënoon rey noir yëpp ñëw jël suñu continent tubaab bi dañ koy def waaw bu ñu mënoon def loolu dañu ñëw def ko tu vois parce que ñoom ñun ay golo la ñu jàppee de la crotte quoi ñoom teguñu sax nit avec la complicité de nos dirigeants yoo xam ne tey jii mooy loolu parce que suñu dirigeants yi moom dirigeant africain lii la soo bëggee nekk un président africain su lu mel ni Sonko il va falloir être un traître un serviteur koo xam ne tey da ngay gis population ñuy dee nga nangu ko parce que tubaab bi moo wañ sa loxo li tubaab bi def ngay def
autrement su fekkee da nga ne nga bañkat nga mel ni Sonko dindi ay idée non ñaar moo am dañ lay reylu wala ñu indi rébellion sa dëkk jëlee la fa wala yooyu noonu quoi parce que ñoom loolu arrangé wu leen africain bu muus arrangé wu leen ki leen arrangé mooy tey ku mel ni ki may bañ a tudd Saint-Fil maire Macky Sall boobu noonu tu vois nga ñëw lu ñu wax nga def quitte à nga sacrifier sa population donc ngeen bàyyi si affaire bi si vaccin bi parce que man dama jëkk a xool benn vidéo une femme bu nekk si diaspora américaine bi ba mu fa nekkee mu ne bu leen vacciné wu dañu bëgg rendre nos femmes stériles Saint-Fil wàññi population bi mais bu mu defee loolu noonu lu ñu wax Saint-Fil femme bi moo jëkk a alerté de ne dañuy di ñëw vaccin yi dañuy génne nañ seen vaccin avant affaire yi am nii ñu ne génne nañ seen vaccin ba pare dañu ñëw pour vous rendre stérile am benn gaan bi def live fële benn gaan bu nekk Italie Khadim Gueye xaw ma affaire noonu ne femme bi dafa dof bu leen ko déglu affaire noonu quoi tu vois il a fallu ñu ne rawul ko xam nga entre guillemets xam nga ndax rawul ko wax wala rawul waxu ko tu vois ne bu leen jël vaccin bi tu vois mais dama ne vaccin bi fekkee ñoom dañoo bëgg a faj kese ak testé mais testé kese ñuy feebar ba pare xool ndax am nañu immunité Italie la gën a jekkee wala Espagne mais lu tax ngeen mën ko testé vos maîtres ici tu vois te parfois damay toog tamit dégg gars yi naan maladie bi balaa bi de bu ko fi yàlla jëlee non saa waay bu ñu jekkoon mu tàng def 60 degré nit ñi dee loolu mën naa jàpp ne balaa la loolu mooy balaa lu jógee si yàlla mais lii man gëmu ne balaa la parce que tey bu fekkee yàlla moo ñu ko teg mu nekk balaa mën nañ ñaan si yàlla mu jóge fi mais bu fekkee c'est un lobby moo ko def ñoo xam ne tey ji maanaam ils sont animés par leur idéologie maanaam pour réduire pour diminuer population mondiale bi wala fee ni dañ fay nekk di ñaan ay balaa mais du dañ de fekkee virus bi ay nit a ko injecté pour leur intérêt personnel teg xool lu ñuy def nii non loolu du balaa donc dinañ xool bu baax nañuy def te loolu comme que du balaa nag ñu ñooy am fulla Saint-Fil ku fi ñëw di vaccin ñu joxe la ñu lancer un message fort si premier signal bi ku fi ñëw nga jaxase dóor ba bi bëgg a dee population bi wàcc wala on veut pas de ça tu vois donc loolu la ñu mën a def quoi tu vois y'en a assez quoi ñun tubaab bi teguñu nit Saint-Fil ñun ñoo waroon am fulla Saint-Fil am suñu fullay bopp jéem a apprendre à décoller de nos propres ailes quitte à ce que laissons nos vies Saint-Fil ñu def révolution tubaab bi bu ñu bàyyi ak suñu bopp ñu ne ko ngot ñu téye seen i affaire ñun ñu jéem a fexe nu ñu bayee suñu àll bu yaatu bii nii xam ne dafa y a beaucoup d'espace fii nii lépp concentré ñu bay suñuy affaire jéem a apprendre à voler de nos propres ailes chinois yi ñu ngi koy def te ça leur réussit faale ñu kenn Saint-Fil chinois yi ñu ngi koy def ñun war nañu ko mën a def lu tax ñu ragal a fer di suñu bopp mais tout le temps rek Saint-Fil ay may ñun ndimbal Saint-Fil nii président yoo xamante ne tey dañuy toog France leen wax loo xam ne tey jii vraiment xam nañ ne ñoom bu ñu tëddee en amee conscience xam nañ ne li ñuy def seen askan nii c'est gauche mais ils n'ont pas le choix parce que dugg nañ ba pare parce que ku la albët ko ne ngay xool fara lañ la loolu ngay def tu es prêt à sacrifier ton peuple donc loolu la quoi donc nañu bàyyi toog naan ay balaa bu dee ay balaa kase la tey jii mën nañ toog ñaan si jàkk yi yaa ngi la ñaan si jàkk yi yàlla teg ko fi mais bu fekkee c'est un deal complot boo xam ne tey gars yi injecté seen virus pour après defar ay affaire yi nii dañuy ñaan ba sonn di tari ay saar mais du balaa parce que loolu nit la loolu mbajam kanam nag borom a koy fajal boppam ñoo war a jóg joxe le message fort ne ko fi indi vaccin bi ñu jël ko ay sa bañ ko foofu may bañ a wax yaa dégg na ma lay wax dafa da ngay am envie Assane Diouf sax mais xam rek ak yar gi nga am ak yenn kii yey prona doo mën a def yenn affaire yi quoi vraiment ils nous prennent pour la merde quoi donc population bi ngeen jóg bu baax ngeen soyez prêts soyez sur vos gardes soyez sur vos xamal ko restez sur vos gardes soyez très vigilants yéen maires yi yéen a gën a bëgg a xaalis maires yi dañ naan campagne de sensibilisation ku ñëw journée 2000 ngeen dem jël ko di tayle seen askan ndax 5000 francs Saint-Fil président yi ngay gis nii tey jii ñoom bu affaire bi mënuñ ci dara ils ne peuvent absolument rien population bi rek a mën a def dara pressing pour gars yi reculer mais le président ne peut rien parce que tey jii Macron bu ne woon suba Macky Sall changer le capitale bi Dakar yóbbu ko Tambacounda barke Rasulullah Tambacounda la ñuy def te capitale bi mënu ci dara il ne fait qu'exécuter des ordres ni député yi di Macky Sall bu tise ñu ne yaramu ko la ni député yi di defee loolu noonu Saint-Fil di servir Macky Sall noonu di servir tubaab bi parce que c'est eux qui l'ont mis là huilé tu vois amul dara lu muy bañ ak lu muy kii nii defal dindil mais la population a son mot à dire tey jii bi ñu bëggee indi sommet franc-maçon yi affaire yooyu noonu bi gars yi defee ne du fi am defe ni ils ont reculé la loge a reculé parce que peuple la volonté populaire kenn mënu ci dara Macky Sall tey ji ñu naan ay élection ay kii bu population waa Tëngéej kese jógoon fekk ko pale day gën a pale ne ko dof fanaan dafa mën a rey ñëpp bu reyee 100 reyee 200 opinion internationale da ko ay li nga jar ko bàyyil donc le peuple c'est l'état c'est le peuple Saint-Fil peuple moo ëpp doole état lu mu kii day reculer donc soyez sur vos gardes gars yi la ñu bëgg yéen tey jii ngeen ba ñu jurati Saint-Fil parce que vous dérangez ngeen ñu nangu seen continence la ñu bëgg a faf parce que fële c'est l'atmosphère est invivable virus baa nga fa ñi ngay bëgg a rey ni amatuñu luy nooyi air purifié la am donc soyez sur vos gardes Saint-Fil ngeen toog xool bu baax Saint-Fil xam ne lii ñoo ko mën a dindi mais de suñu président bu leen xaar ay Macky Sall naan non vaccin bi ne mën nañ ko injecter te ils ont beaucoup de moyens mën nañ ko indi naan lan dañ leen ñax pour malade sibbiru wala pour ngas fekk vaccin bi leen ñax donc xeetu vaccin bu ne pendant ces 2 à 3 ans vaccin bu ne bu leen jël ne prenez pas
bu leen jël parce qu'ils vont tout faire parce que dañu am ay plan A plan B plan C parce que ils sont machiavéliques c'est des imbéciles ay nit ñoo xam tey jii bu ñu xëyoon population sénégalaise bépp dee seen li ñu bëggoon am sal amuñu état d'âme xam nga nit ki ngay yedd mooy ki am état d'âme kii toog naan ay waay bakkan yi diini mais ñoom sans foot pour ñoom bu ay 100 000 dee ñoom ñooy xamba ay Rwanda ak fu ne ñooy xamba ay Mali Boko Haram financé fu ne ñoo fay def ñooy bàyyi nit ñi reyante donc ay moor yi nii ça le fout absolument rien donc vaccin yi bu ñëw bañ leen waaw ku ci affiché ka boy dañuy affiché ka boy dawal indo ku ñu jox beneen vaccin pour leen jëluma waaw maa bañ bul jël parce que ils vont essayer dañuy jël kii bi déguisé ko de sorte nga xam ne lii la fekk benn ay programme de sensibilisation pour le planning wala pour leneen ak leneen fenn kese ils vont essayer de l'injecter parce que dekk bokk na seen i plan ba pare te li gënoon jekk na mooy ngeen def ko Italie testé ko foofu ñu dee parce que kii feebar kay ngay jéem a testé piqûre ka ndax na am immunité waaye ñun feebaraguñu ñun benn portion ñun affaire bi laaluñu tu vois c'est importé te on parvient à gérer ngeen bëgg ko testé suñu mais testé leen ko fa ngeen nekk moom mes chers parce que yéen a gën a dee Baye Fall ñun amuñu waaye ay 7000 morts par jour Baye Fall yàlla ñuy dimbali tu vois seen vaccin yooyu dañuy xeex ni mënu leen si ñun dara ñun yàlla moo ñu sàmmal certes mais yàlla def loolu yéen a yor xaalis bi nooy ñun amuñu xaalis dëgër c'est comme ça je ne pas injuste bu may kii rek day may këy la leen donc sama gars yi soyez sur vos gardes ngeen bañ vaccin yi protégez vos enfants ak yéen ñi amagul doom ak yooyu yëpp sinon rek mooy loolu de da ngeen fi ne naan da ngeen jaasir di jël ay sunkof di naan fekk gars yi yàq nañ seen siditu njurukaay yàgg na dóor leen cloche bi sama kanam gu ñaaw yi gën Malathion la woon maa fi jaaroon bégee vers le mois de juillet, août, nous pourrons commencer déjà à avoir des essais cliniques, n'est-ce pas, de ce vaccin. Ici à la Russie. Bon, nous avons été choisis aussi pour faire ces essais. Donc le vaccin sera produit soit au Canada, soit aux États-Unis, soit en Chine. Nous sommes candidats pour faire les essais ici chez nous.